بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم يا همة شيخي احضري لنا بهذا المحضر ولتأتفي بنصرة تأتي لنا بسفر mbokki Sénégal mbokki l'islam bi yépp mbokki àdduna bi yépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkel di wax ne delsiwaat nañ beneen yoon ngir gën a leeralaat ci wax ji nga xam ne waxoon nañ ko ci kàddu gi nga xam ne tey xew na ci réew mi ndax olof yi dañuy wax ne lu ay di njàmbat muy Idrissa Seck wax jooju mu wax ñu indi woon ci suñu position biñ taxawee waaye position boo xam ne dañ cee jiitaloon xam-xam bañ cee jiital mer comme ni ko ci ñenn ñi jiitalee waaye duutoon ne wax ji daf ñoo naqadiwul waaye dañ cee jiital xam-xam wane ne doomu aadama rawatina ab jullit rawatina kiñ tuddee borom xam-xam bu ñëpp di déglu soo yëkkati ab mbir da nga koy teg ci lislaam waaye waxi nit dafa laaj déggin te jiital xam-xam ci lépp moo gën nga jiital aw mer boo gisee yonentu ne laysa sadidu bi sura innama sadidu man yamliku nafsuhu indal xadab maanaam jàmbaar du koo xam ne dafay mer di fàdde wala ngay mer di tasaare di wax li la neex waaye jàmbaar mooy koo xam ne su meree dafay moom boppam waxtu meree kon lu ñu mënta naqadi ci kàddu gi dañuy moom suñ bopp ànd ak waxtaanee ko ci xam-xam mu nekk wax joo xam ne nag wax naa ne ñett ñii ñoo ko jox ampleur boo xam ne wax ji yeggut fa mënoon nañ ko fa bañ a yeggali ki ci njëkk ci ñoom mooy Sidi Lamine tudd naa ko Sidi Lamine bi nga xamee ne dégg na wax ji oote conférence de presse moom moo wax ci làmmiñu boppam ne Idrissa Seck oo na ko ne ko li ngay wax jubluwuma ko ci kon moom mënoon naa wax Idrissa Seck ne ko kaay kon nga waxaat ci kanam peuple bi yépp ne da ngaa juum nga tuub jéggalu su fekkee ne diine dañuy wax ne laaye biir fekk la bu fekkee ne dañoo jàpp ne wax ji duhutoon loo xam ne dafa ñëw ngir uññi mbóot wala ñëw ngir boole nit ak waa Sénégal jàpp naa ne kon loolu moom la waroon a def keneen ki ci tegee mooy Oustaz Bamba Ndiaye Oustaz Bamba Ndiaye moom itamit njëkkalante na def déclaration moom it indi ay wax ci wax ji yóbbu ko ci ampleur bu am doole bi nga xamee ni yóbbu na ko foofu moom it dafa mel ni dafa waxee ci meram maanaam laysa sadidu bi sura bi ma wax mooy xëy na dégg nañ wax ji rek naqadi na leen rek tëb nañ tontu ci kaw naqar ba ñoom yeggali mbir mi foo xam ne maanaam point bu dansé la mooy point yegg na nit ki génn na ci lislaam yegg na nit ki yéeféer la keneen ki ci des mooy Sidi Ahmed Niass Khalifa Niass kon jàpp naa ne man tontu bii may def yoon bii dama leen ko boolee ñoom ñett li tax nag mooy damaa bëgg kenn ku ne ci ñoom muy Idrissa Seck muy Sidi Lamine Niass muy Cheikh Ahmed Khalifa Niass muy Oustaz Bamba Ndiaye ñoom ñett ñi moom nitu lislaam leen xam nañ leen parce que l'islam boo tuddee Sidi Lamine xam ne tudd nga nitu lislaam boo tuddee Sidi Ahmed Niass Khalifa Niass tudd nga nitu lislaam ndax kan mooy seen baay maam Khalifa Niass kan mooy bàyyi maam Khalifa Niass Alaaji Abdoulaye Niass Alaaji Abdoulaye Niass mooy kan mooy jëwrin ji nga xam ne lim liggéey ci lislaam kenn xamut ni mu toll kan mooy seen bàyyi maam Khalifa mooy ki wax ne yaa biidu yaa suudu yaa urbun wa yaa ajamun faatu ilayya li aqsil ilmi wa diini ki nga xam ne dem na bay oote ne yéen nit ñu weex ak ñu ñuul ñépp ñëw leen jàpp ci man diina kon jàpp naa ne ñoom waru ñoo fooyee ay texte diina surtout ay texte diina waruñ koo fooyee te it maa ngi bàyyiloo xel ñoom ñaar ñëpp muy ki nga xam ne moom mooy Sidi Ahmed Khalifa Niass ci lay njëkkee saay bu nekk ñi gis ko ci télé bi léeg-léeg mu wax yoo xam ne dafay uuti ak njàngaleem yonent bi na ci bàyyi xel nag parce que wax mooy indi wax na ci bàyyi xel na ci bàyyi xel uuti ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ne li ci borom xam-xam yi wax te yaakaar naa yàggul dara ci weeru koor mu taxaw ne dagan na ci weeru koor nit fóon jabaram ba ci wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax amma Sidi Lamine barki démb ci téere bi nga liggéey mu nekk téere boo xam ne yaakaar naa ne mu ngi ci ñun ñëpp bi ci ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Gaye di def raddu
nga sukkandiku ci benn ay alquran boo xam ne almufassiruuna yi ñu xam ñépp kenn firéewut ko ni nga ko firee muy aaya bi yàlla di wax ne wa isaa xuyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha inna allaha kaana ala kulli shay'in asiba buñ leen nuyoo delloo leen nuyu gu gën a rafet giñ leen nuyoo nga bëgg a sukkandiku ci waxu yuusufa alqaradaawi ji nga xam ne daf doon wax ne mën naa dagal léeg-léeg indal ibtiraari wa am dégg nga wa aminal fitna mën naa dagal léeg-léeg góor jox loxo jigéen nga bëgg a sukkandiku ci laaye waxam jooju wax ne laaye ji mooy loxo nit def laa nuyu salaamaaleykum nga jox ko loxo moo gën a rafet loolu téere baa ngi ci ñun nga war a bàyyi xel ne wax jooju nga waxoon tamit fàttewuñ ko ci suñ xol yi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lu ñu jàngaloon tere ñu góor ak jigéen tegante loxo di leen ko rek ñun ñu bari mën nañ koo def waaye nit di def dara taxut nga daganal ko même boo koy def bu araamee waxal nit ñi ne dafa araam yaakaar naa ne olamaa yi firi nañ wax jooju boo demee ci mufassiroon yëpp ñu ko firee mooy buñ la nit waxee asalaamaaleykum yem ci ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullah bu la nit waxee asalaamaaleykum wa rahmatullah ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu ilqa mais bëgg cee teg ne saafoante diggante jigéen ak góor dagan na loolu yàgg na beneen bi ci tegee ci loola dinaa ñëw ci ki nga xam ne mooy Bamba beneen bi ci des oustaz Bamba Ndiaye yow ñun xam nañ la ci lislaam yàgg nañ lay siifur tamit mais oustaz Bamba Ndiaye jot na yow tamit nga seetaat sa bopp te nga bàyyiwaat xel bu baax a baax xam nga li ma waxoon ci sama benn xasida maanaam aarun alayka isa ma qulta yaa suufi xawlan yunaafi ala ma fiika yaa suufi gàcce la yow ñaan la yow suufi bi bu fekkee ne da ngay dikkee loo xam ne dafay uute ak sa jëf oustaz Bamba fii nga taxaw barki démb daganal monument de la renaissance adduna bi yépp di la seetaan amoo ci benn kersa ngir lan ngir alalu adduna parce que boobu Ablaye Wade moo nekk président bi loolu ñun xam nañ ko léegi te loolu yow xam nga ne dafa mel ni sa njàng daf laa réeroon dama lay rappeler loolu ngir nga def ci sa xel ne l'islam maanaam deesu ko fowee xam nga li alquran di wax ne ataamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum ndax da ngeen di nigal nit ñi mbaax ba pare ngeen di fàtte seen bopp looloo tax may tudd lii may tudd si boo demee ci dinaa la yebal rek ci jox la ay référence demal ci sayul Bukhari yi ak muslim laa lay yebal du ma ko génn demal ci hadisu 417 ci Bukhari yi demal ci hadisu dégg nga 528 ci muslim nga dem ci fathul baari ci juzu 1 ci safa 525 nga fekk ibnu ajr al xasqalaani lan lay wax maanaam bi muy indi hadisu soxna Aïsa bi muy nettali ak ummu habib di ko nettali ak ummu salamata biñ demee xabasa lañ fa gisoon mu ne biñ ko nettalee lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu leen soo paree nga xool ibnu xajar dafa wax ne nekk na ci xadis boobu dalilu tahrimi taswir yow nga taxaw ne dagan na foo ko tegoon delluwaatal ba tey ci xadisu saad ibnu abi hasan moom itamit ci buxaari yi la nekk buxaari yi solo na ko ci 2112 muslim solo na ko ci 2110 nga fekk xadis booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan lañ fay nettali ibnu abbas dafa toog benn waaye ñëw ci moom bi waa ji ñëwee ci moom ne ko yow ibnu abbas mu ne ko inni insanun maisati fi sunati yeddi maanaam nit laa koo xam ne li may dundee maa koy liggéey te nag man lii lay liggéey génnee ay mbir yuñ ett defar ko wala yuñ tabax defar ko ibnu abbas ne ko duma la nettali lu dul li ma dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne maanaam képp ku defar lu mel nii fa inna allaha muhassibuhum bihi yàlla dina ko mbugal ci loolu xatta yanfaqa fiha ruuxa dégg nga te nag wa laysa bi naafiqin fiha abadan te du ci mos a def ruux Oustaz Bamba Ndiaye bi ngay daganal monument di ko daganal fu la hadis yi fekk booba en tant que borom xam-xam comme yow fan la hadis yi tegoon beneen bi ci des dama lay yebalaat nga demaat ci hadis bi nga xam ne ci Buxaari yi hadisu 5606 ca muslim hadisu 2109 nga fekk wax jii ma lay nettali demal ci Abdullah ibn Mas'ud lim nettali bi ñuy dugg Màkka ñaata xërëm lañ fa fekk ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk yeneen tuy jàng xul jaa al haqq wa zahaqa al baatila inna al baatila kaana suuqan ñu koy mabbu yow nga taxaw daganal loolu ci kanam population bi yépp ñu lay dégg kon yow jàpp naa ne lii ci sa bopp nga ko waroon a njëkkee yow tamit kon lii yëpp su amee damaa jàpp ne yéen ñeenti ñii ñëpp war ngeen di seetaat seen bopp Idrissa Seck nag li mu wax encore une fois ànduma ci 100%
jegewuma cee ànd ndax Idrissa Seck du nit koo xam ne moom war naa mun a taxaw di jàngale lislaam waaye tamit li ma koy dénk moom Idrissa Seck mooy mu xam ne gis nga histoire yi muy liir maanaam liir léeg-léeg li chrétiens yi wax liir yahud yi li ñu wax liir jullit yi li ñu wax gannaaw boo liiree ñetti textes yooyu yépp ba pare bàyyil xel ne alquran daf la wax ne wa man yabtaqi gayra islaama diinan falan yuqbalahu minhu wa fi l axirati min alxaasirin ku sàkku beneen diine bu dul lislaam duñ ko nangu te bu yowmal qiyaama di nga perte kon jàpp naa ne nga liir ay textes yoo xam ne ay siif ñoo ko bind wala liir textes yoo xam ne ay nu mu tuddati ay nasaraan ñoo ko bind muy ay masiixiyin textes yooyu nga liir ñun liir nañ ko damay wax ne ñun tontu bi ñuy tontu nekkul na dañ koo teg ci Idrissa Seck murit la woon génn na ci murit dañ tijaan kon bu waxee dara dañ ko war a attaqué déedéet mais dañ koy teg ci xam-xam wala na texte yooyu nga liir texte yu amut la texte yu xayaal la texte la yoo xam ne même boo demee ci ñoom ci seen téere yi ñu indi ci seen jëmmi bopp te mun naa la jox ay référence boo demee yooyu nga liir da nga fekk ne amut aslu nag mooy lañ wax ñoom teguñ ko ci xam-xam kon jot na yow tamit nga bàyyiwaat xel sa bopp xam ne diina l'islam ji duut lu ñuy fowee ci texte duut lu ñuy fowee ci ak nettali duut lu ñuy fowee ci ut ci xaalis wala ut ci mbooloo sooy wax nga wax loo li nga xam bu jeexee nga nëppi te itam nag wax dëgg yàlla lii mooy li nga xam ne loolu lañ lay xelal comme que nag yow nekkoo ku ñuy déglu ci diina ñi ñuy déglu ci diina ñoom tamit war nañoo bàyyi seen xel seen bopp ci li nga xam ne maa ngi leen koy wax beneen bi ci des mooy maanaam xadd bi nga xam ne yóbbu nañ ko ci mbir mi muy dansé bu mag bu ci nekk muy ak kéeféerloo nit xam nga lislaam dafay bañ ñu yéeféerloo nit ci maali foro alquran dafay wax ne wala taqulu liman alqa ilaykum assalaam lasta muminan tabtaquuna arada alxayaati addunya fa inda allahi maqaanimun kasira kadalika kuntum min qabli fa manna allahu alaykum fa tabayyanu inna allaha kaana bima taamaluuna xabiran yàlla mu ne lii xadis bi boo xoolee laaya ji boo xoolee mu fassiroon yi wax nañ ci lu bari xëy na ngir bañ audio yu guddi moo tax duñ ci guddal waaye ci gàttal li may wax rek mooy bu leen jël maanaam nit yéeféerloo ko ci yéeféerloo gu yomb jëlee nañ ci abi xalaabata mu nett li ne saabit ibnu dahaak dafa nett li ne yenentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man alafa ala millatin gayra islaami fa huwa kama qaala wa laysa ala ibni aadam nasrun fi ma laa yamliku wa man qattala nafsuhu bi shay'in fi dunya husiba bihi yawma alqiyaama maanaam kon loolu liñ ci mën a jàngee mooy doomu aadama bi am na loo xam ne moomut ko waaye lu nit def ba rey boppam ci loola yàlla dana ko ci mbugal la ci garaaw mooy rëbb nit dem nañ ba nga xam ne dañ ciy rëbb si maanaam nit ki taxaw fii ci Sénégal mu romb ku la neex rek nga rëbb ko ku la neex nga ne yéeféer la te loolu doo ko teg fenn lan la yonent bi wax wa man laana muminan fa huwa ka qatlihi ku rëbb ab julit mel na ni da nga koo rey feneen fa mu ne wa man xasafa muminan bi kufrin fa huwa ka qatlihi koo xam ne da ngaa xas nit ki ci xéeféer loo ko dafa mel ne rey nga ko léegi lu alquran wax wa man qatala muminan mutahamidan fa jasaauhu jahannama ku rey nit tay ko sa maanaam sa dëkkuwaay mooy jahannama kon nañ bàyyi xel loolu beneen bi ci tegee mooy maanaam nit ki waree su la tëb rek ne yéeféer la te tegoo ko ci ay textes yoo xam ne textes yu leer la Abdullah ibnu Omar dafa nett li mu ne yonent bi saa sam dafa wax ne ida kafara rajulun aqaahu faqad baa biha ahaduhuma bu nit waxee mbokkam na ko yéeféer nga ñoom ñaar kenn dana ci nekk yéeféer maanaam boo ne sa mbokk yéeféer nga rek yéen ñaar kenn dana ci nekk yéeféer buñ demee seeti borom xam-xam yi ku mel ni ibnu daqiq al iidi yi dafa nekk li wax ju am solo mu ne buñ jàngee laaye yi nga xam ne wàcc na ak xadis yi nga xam ne wax nañ ci yéeféerloo nit di ko ragalloo nit ñi dañuy gis ne dafay nekk ci xadis yooyu noonu waidun asimun liman kafara ahadun min al muslimin maanaam nga wax nit yéeféer la loolu lu danse la waaw dégg nga mu ne te tamit te loolu waqaa fiha xalqun kasir mbindeef yu bëri dañ ci mujj tàbbi dégg nga minal mutakallimine ci waxkat yi maanaam ñu ci bëri dañoo mujj tàbbi ci yéeféerloo nit loo wax rek ñu ne la yéeféer nga te xamuñ ne nit kenn du ko yéeféerloo noonu Seydina Ali ibn Abi Talib xam nga xawaar yi am na ñoo xam ne dañoo ne alxawaar yi al kufaar lañ mais xoolal Seydina Ali ibn Abi Talib nga xam ne xudwa la ci képp kuy roy Yonent sallallahu alayhi wa sallam
bi nga xamee ne yow mu tahkim jot na moom mu d'accord ci lim d'accord xawaari ji taxaw ne ñoom d'accord ñu attewoo ci alquran ñoom atte bi yàlla lañ ci d'accord ànduñoo ak Seydina Ali dafa yebal Abdullah ibn Abbas ci ñoom bi mu ko yebalee daf ne bu ngeen demee waxtaanal ak ñoom ci njëkk ak tiranga biñ ko jubee ñoom lañ wax mooy dañoo wax yëkkati seen siaar ba mooy ñu wax ne laa ukma illa lillah Seydina Ali mu ne kalimatun haqqun urida bi al batil baat bi ñu wax de dëgg la waaye ñoom naruñ ci dëgg ñoom waaye nag maa ngi leen di digal yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci sama gannaaw li ma leen di digal allah taqtulul alxawaarija bu leen rey mukk baadi fa laysa man talaba alxaqa fa axtaahu ka man talaba albatili fa asaabahu xoola Seydina Ali li tey nag Sénégal lu waay wax rek ñu ne la yéeféer nga lii nag ñu ngi ko xamee woon beneen kuréel bu bokkut ak ñun ñan lañ ko xamee woon ñi nga xam ne dañ doon yéeféerloo ibnul arabi al xaatimi yi mu ngi ci téere yi te ñun ibnul arabi yi ñun sufiyanke yi am na fu ñu ko teg am na ñu ne yéeféer la am na ñoo xam ne dañoo yéeféerloo Busayri yi ci waxam ji mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wa fa inna min juudika dunya wa darrata wa min ulumika ilmullahi ñu ne kon yéeféer la te pourtant imam Busayri yi am na ku mu doon ci ñun kon jàpp naa ne yéeféerloo nit ci teel koo def loola laa wax ne mbir mi jaaduwut nit def ko jëlee nañ ci Yasid ar-Raqasi mu nett li mu ne wax na Anas ibnu Malik ne ko yaa aba Hamsata inna unaasan yas'aduuna alayna bil kufri wa sirk qaala ulaika sarru lxalqi walxaliqa mu ne Anas ne ko ñooñu ñoo gën a bon ci mbindee fi yàlla yi parce que daf ko ne ko am na ñoo xam ne dañuy dàkkante leen nañ jiw yéeféer la wala musrik la mu ne ñooñu ñoo gën a bon kon nañ bàyyi xel ne yéeféerloo nit lu jar bàyyi xel la jaaduwut da ngay tëb rek yéeféerloo nit même buñ demee ci ibnu Taymiya mi nga xam ne tey gaañi sax doon nañ ko tuumaal ci yéeféerloo nit moom dafa wax ne التكفير حكم شرعي يرجع إلى إباعة المال وسفك الدماء والحكم بالقلود في النار ليس لأحد أن يكفر أحدا من المسلمين وإن أخطأ وقلت حتى تقام عليه الحجة وتبين له المحجة xam nga lii leer na maanaam mu ne yéeféerloo nit dafa am lu ci nekk mooy kuñ ne yéeféer nga rek dagan nañu rey la ku la rey na yéeféer kuñ ne yéeféer nga sa alal dagan na jullit ñi kuñ ne yéeféer la safara nga jëm mu ne nag kon balaa ñuy yéeféerloo nit war nañ koo xool kon balaa ngaa yéeféerloo nit maanaam nit ku juum wala mu jaxase maanaam wa in aqtaa wa qalata juum wala mu jaxase doo ko yéeféerloo hatta tuqaamu alayhi l ujja loolu da ngaa taxawal lay ci kanamam su boobaa nga doog a wax nag yéeféer la wala du yéeféer wa tabayyana lahul maaja kon man damaa wax ne Idrissa Seck juum na li mu wax du dëgg amut mais du nag dañ ko war a yéeféerloo loolu dañ koo war a taxawal laaj ko ne ko da ngay tuub wala tuuboo su tuubee fa lillahi alhamdu bu tuubul nag ñu doog a wax ne yéeféer la waaye taxaw rek ne yéeféer la loolu teguñ ko fenn loolu laa wax boo demee ci Muhammad Nasiruddin ad-Dimashqi yi nettali lu mel noonu dafa wax ne fa laanul muslim al muayyan haraamun wa asaddu minhu ramyuhu bil kufri wa xurujihi min al islam mu ne maanaam rëbbu nit ki bon na lool waaye li ko gën a bon nag mooy génnee ko ci lislaam kon jàpp naa ne génnee gi ñu jàpp nit ñi di génne ci lislaam laa ne jaaduwul su ko defee kon wax ji foofu laa koy emale xam naa ba ci beneen numéro insha allahu rabbi waaye ma bàyyiloo xel jullit ñi ñépp na leen nañ def attention bu baax a baax te ñu moytu te itam am na dégg boo xam ne war nañ koo génnee ci suñ xel yi insha allahu xam naa ci beneen numéro danañ wax ci loolu waaye ñu waxaat ne ànduñoo ak Idrissa Seck défendre uñ Idrissa Seck Idrissa Seck ñun dañ ko bëgg a dimbale ni ñu koy dimbalee mooy juum na jéggalu na tuub ci boromam wa man taaba taaba allah alayhi ku tuub yàlla jéggal la waaye tamit nag ñun yóbbuwuñ Idrissa Seck ci ne yéeféer la loolu yóbbuwuñ ci Idrissa Seck waaye dafa juum na jéggalu tuub jéggalu ci boromam waaye tamit ñu ngi bàyyiloo xel Bamba Ndiaye mi ko attaqué ba génnee ko ci diina di bàyyiloo xel Sidi Lamine Niass mi ko attaqué ba génnee ko ci diina di bàyyiloo xel Seydi Ahmed Khalifa Niass mi ko attaqué ba génnee ko ci diina ne ko ñoom tamit nañ bàyyi xel seen bopp te itam ñu moytu di fo ci texte yàlla yi parce que yàlla alquranam ji indiwut ko ngir fo afa asitum annama xalaqnaakum habasan bindut ñu ngir fo ba fu mu neex waaye rek nga taxaw ci télé bi wax lu la neex indi masala bu la neex indi ko nu la neexee waxee ko nu la neexee loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax diina ji nag diinaa yàlla la yonentu yàlla Muhammad lañ yàlla royloo sëriñ su baax ci suñuy kilifa lañ topp nañ leen gërëm nañ leen te itam ñu ngi ñaan yàlla yokk seen leer waaye tamit ñu moytu guerre am ci réew mi te suñ bàyyiwut yenn kaddu yi di ko toxalante guerre dana am ci réew mi dégg naa ku ci tontu ba wax ne
yàqu na ndax li tax yàqu na mooy dafa génn ci tijaan dem ci murit kon ku génn ci tijaan dem ci murit da ngaa war a yàqu loolu xam naa sama beneen numéro ci laay def waxtaan insha allahu rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu seen mbokk Cheikh Mouhamadou Habib Ndiaye al Kaymo Riiw moo doon wax ak yéen ku ma bëgg a wax ku ci bëgg a am lu la leer wala nga am ci loo ciy wax numéro téléphone bangoog 77 513 30 02 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu